ni da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanamu yalla Maria mo dama bëgg Souleyman 3 mois fay ñu ko xamna ni 4 mois fi ñu xalaal ak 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 bu mag la sank ba légui ma lay gis lan la bayu gudi rek bayu gudi ma ngi dem Inspecteur Issa Diop, il va charger de l'enquête. Souleyman, pour ñu nekk diko set pour crime bu mu def té da nga nekk di jappalé li nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non non demu geej dembu ci ay boy 22h gis nañ ko Souleyman mu fi li la la dembu su guddi amna lu ma yegg sama yaram Souleyman la man xamna ne mom la sentir na ko